Soyez les bienvenus sur Muslim Connection TV. Vous allez suivre les chroniques du Ramadan, présentées par Imam Mokhtar Diaye. Le thème d'aujourd'hui, l'aumône du mois de Ramadan, en français, suivi de la version Wolof. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler de l'aumône de la rupture du jeûne au zakatul fitr. Chers frères en islam, la zakatul fitr ou l'aumône de la rupture du jeûne est en fait une aumône due à la fin du ramadan. C'est une sunna très recommandée et qui incombe à tout musulman. D'après le hadith d'Ibn Omar qui nous dit Farad Rasul sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitr من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Ibn Omar a rapporté que le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a institué la zakat al-fitr de la valeur d'un sa', c'est-à-dire 1,8 kg de dattes ou d'orge pour tout musulman, libre ou esclave, grand ou petit, homme ou femme, parmi bien entendu les musulmans. Donc ce hadith nous dit que tout jeûneur doit s'acquitter la zakat al-fitr pour lui-même ainsi qu'à toute personne dont il assure, n'est-ce pas, la nourriture quotidienne. Même le bébé qui vient de naître, on doit lui sortir cette aumône qu'est la zakat al-fitr. Maintenant, quel est le but de la zakat al-fitr? Le but de la zakat al-fitr, chers frères et sœurs en islam, est de purifier, si vous voulez, l'âme du jeûneur de tout acte ou propos obscènes commis durant la période de jeûne. Son but est également d'aider les pauvres et les nécessités à rester chez eux et à ne pas s'adonner à la mendicité, si vous voulez, le jour même de la Korité. Arnouhum an su'ali hadha al-yawm. Épargnez-leur la mendicité en ce jour de fête. Maintenant, sur la base de quelle nourriture doit-on s'acquitter la zakat al-fitr? Chers frères en islam, la zakat al-fitr doit être s'acquittée sur la base de la nourriture la plus généralement en usage dans la localité. Autrement dit, la nourriture la plus consommée. Si la localité consomme du riz, par exemple, leur zakat al-fitr doit être s'acquittée en riz. Si elle consomme du mil, leur zakat al-fitr doit être s'acquittée en mil, et ainsi de suite. Maintenant, à combien s'élève la quantité qu'on doit s'acquitter? Pour ce qui est de la quantité, elle est évaluée à un sa', je l'ai dit tantôt, qui correspond à 1,8 kg, voire 2 kg par tête de personne. Sa'an min tamrin ou sa'an min sha'ir. Donc la valeur d'un sa', c'est-à-dire 1,8 kg qu'on va arrondir à 2 kg. Donc pour chaque personne. Maintenant, à quel moment doit-on s'acquitter la zakat al-fitr? La zakat al-fitr doit être s'acquittée le jour même de la Korité, de l'aube jusqu'avant d'aller à la prière. C'est le moment obligatoire et préféré. Il est permis également de la sortir 1 ou 2 jours avant la Korité. Mais le moment obligatoire et préféré, encore une fois de plus, c'est le jour même de la Korité, de l'aube jusqu'avant d'aller à la prière. Comme l'a suggéré Ibn Abbas radiallahu anhuma. ومن أداها قبل الصلاة فهي زكاة المتقبلة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Celui qui s'en acquitte avant la prière aura bien entendu le mérite de la zakat al-fitr. Mais livrée après la prière, elle sera tout simplement considérée comme une simple aumône. Maintenant pour les catégories destinées pour la zakat al-fitr. Elle est destinée à 8 catégories de personnes, dont 2 sont prioritaires, à savoir, n'est-ce pas, les pauvres et les nécessiteux. Maintenant, quelques précisions, détails à propos de la zakat al-fitr. Première précision, une épouse riche qui a véritablement les moyens peut donner sa zakat al-fitr à son époux, à son mari, qui n'a pas les moyens. Mais le contraire est banni, parce que la dépense quotidienne de l'épouse incombe au mari. Deuxième précision,
il n'est permis de transférer sa zakat al-fitr d'une localité à une autre que par nécessité. C'est-à-dire, si cette localité ne dispose pas de pauvres ou de nécessiteux. Donc, il est recommandé de s'acquitter la zakat al-fitr là où vous résidez. Troisième précision, celui ou celle qui n'a pas les moyens de la sortir en est dispensé. Allah subhanahu wa ta'ala n'impose à aucune âme une charge supérieure à sa capacité. Quatrième précision, il est formellement interdit de réserver la zakat al-fitr pour une tierce personne. Une fois qu'on en dispose, on doit s'en débarrasser avant la prière pour avoir bien entendu le mérite de la zakat al-fitr, comme je l'ai dit tantôt dans les propos d'Ibn Abbas radiyallahu anhuma. 5. Il est permis de s'acquitter la zakat al-fitr en argent liquide, mais seulement, je précise, seulement en cas de contrainte pour la donner en nourriture. Voilà pour ce qui est de la zakat al-fitr. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte tous nos actes de dévotion et de recueillement accomplis en ce mois béni de Ramadan. Nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah gannaaw leelul qadr nag nuy waxtaan ak yéen ci wàllu zakatul fitr muy asakay muddum koor. asakay muddum koor di sarax soo xam ne aji oor ji dina ko génnee ci mujj koor gi bu koor gi desee ñaar fukki fan daana ko ak juróom-ñaar rek wax na ko mën a génne ba muy dem ci jullikaay ba muy sunna boo xam ni bu am solo la boo xam ne dafa war bépp jullit boo xam ne attan na ko te mën ko ci bu nu sukkandikoo ci xadisu ibnu omar mu ni farada rasul sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir ala al abdi wal hurri wal dhakari wal untha wal saghiri wal kabir min al muslimin. hadisu ibnu umar mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal lii di zakatul fitr muy saa nag buñ ko waxee muy 1 kilogramme 800 jàpp 2 kilogramme ci tàndarma wala ci pepp ci lépp koo xam ne jaam la wala gor la wala góor la wala jigéen la wala mag la wala ndaw ci jullit ñi. kon daal bépp jullit boo xam ne attan nga ko mën nga ko rek da nga ko war génne waaye da koy génneel sa bopp yow génneel ko tam sa njaboot képp koo xam ne yaa koy dundam ci sa ndodd la tegu moo xam soxna la moo xam doom la moo xam ay surga la képp koo xam daal yow yaa yor dundam yaa koy dundal nga génneel ko ku ci nekk 1 kilogramme 800 nga génneel ko mën ko sax arrondir def ko 2 kilogrammes ci ceeb wala ci dugub. lan moo tax jóg asakay muddum koor mbokk yi ñaar lay def ci nit day setal aji oor ji laabal la raxas la ci xeeti bakkaar yu sew yi nga xam jotoon nga ko def ci biir koor xam nga doomu aadama matul ci biir weeru koor wi léeg-léeg nga def ci ay njuumte yu sew léegi pour raxas njuumte yooyu effacé ko la koy effacé mooy asakay muddum koor waaye asakay muddum koor tam day tax ba ñi seen loxo jotul seen ginnaaw bisu korite gënu mën a feetu koom ñëpp toog seen kër bañ a dem si mbedd mi di taxawal di laaj kon pour freiner mendicité bi ñuy dem ci mbedd mi di laaj nit ñi ci bisu feet pour rafetal bis boobu moo tax islam bëgg ñooñu toog seen kër nu jox leen seen asakay muddum koor nu bañ a yalwaan arnuhum an suali hadha al yawm fexe ba oomal leen ba nu bañ a laaj ci bis boobu. asakay muddum koor nag lañ koy génnee mooy la waa réew ma di dundee lu ëpp ca la ngay dundee rek ci nga koy génnee bu fekkee ci ceeb ngay dundee nga génne ko ci ceeb bu fekkee dugub la nga génne ko ci dugub bu fekkee ci leneen la nga génne ko ci leneen kon daal la ngay consommer daal génne ko ca loolu moo gën. quantité bi nag ñaata la wax naa ko sànq sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir saa nag mooy buñ ko nattee ci gàttal rek mooy 1 kilogramme 800 mën nga ko arrondir sax def ko 2 kilos kon bu dee ceeb 2 kilogrammes bu dee dugub 2 kilogrammes ku nekk nag bopp bu nekk nga génneel ko
yow sa bopp 2 kilos soxna si 2 kilos doom ju ci nekk 2 kilogrammes même liir bi soogay juddu sax danga koy génneel kañ lañ koy génne nag asakay muddum koor bu korite gi desee benn wala ñaari fan mën nga ko génne kon 27e jour rek buñ defee laylatul xadr ba ci ëllëg sa mën nga commencé génne sa asakay muddum koor waaye nag waxtu wi gën nag ci waxtu yi mooy nga bàyyi ba bisu korite ga bis buñ la nee bisu korite tey la ba nga jullee suba ba noppi ba ngay dem ci jullikaay ba foofu mooy waxtu wi gën ci génne asakay muddum koor moom la ibnu abbas di wax wa man addaaha qabla as-salaa fa hiya zakatul mutaqabbala wa man addaaha ba'da as-salaa fa hiya sadaqatu min as-sadaqat ibnu abbas mu ni képp koo xam ne génne nga sa asakay muddum koor avant ngay julli ci mooy bu ñu jullee fajar ba ngay dem ci jullikaay ba kooku am nga asakay muddum koor gu nu nangu waaye nag boo bàyyee julli ji ba ñëw nag di ko génne boobu amatul daraja asakay muddum koor amatul mérite bi boobaa sarax simple kese la sadaqatul min as-sadaqat ñi ngi koy jox nag mooy faqir yi ak miskin yi faqir yi ak miskin yi mbokk yi ñoom moom asakay muddum koor keneen moomu ko rawatina nag faqir yi mbokk yi mooy gor yi nga xam ne ñoo ngi dëkk ci koñ bi te mënuñu laaj xam nga léeg-léeg nga am ay voisins yoo xam ne ñoo ngi ci koñ bi dëkk ak yow di xëy comme yow waaye seen loxo jotul seen ginnaaw ñooñu ñoo ci gën a yee yëkkati ka nga jox leen ko ci sutura après yooyu nag miskine ca mbedd ma taxaw di taxawal kon nañ ci bàyyi xel bu baax jaamu yàlla bu am solo la ndax day raxas sunu ay bakkaar yi nu defoon ci biir koor gi waaye tam day leel miskin itam ba bisu korite ga duñ taxawal di laaj am na ci leeral yoo xam ne jar na def ci asakay muddum koor bu njëkk bi mooy soxna soo xam ne yàlla may na ko loxoom jot ginnaaw mu am moyen kooku mën na jël asakay muddum kooram jox ko jëkkëram joo xam ni loxoom jotul ginnaawam waaye contraire bi mënul nekk jëkkër mënul jël asakay muddum koor di ko jox jabar ndax yow jëkkër sa dundu jabar yow la war ñaareel ba tam jaaduwul di transférer asakay muddum koor di ko jëlee ci bërëb di ko yóbbu ci beneen bërëb ba ngay dund am fa ay faqiir génne ko ci bërëb boobu moo gën loolu dafa fekk ne fa nga nekk amul faqiir boobaa mën nga ko transférer yóbbu feneen waaye li fekk bërëb ba nga nekk ay faqiir nga fa bu leen jéggi di ko yóbbu feneen ñetteel ba mooy ku amul moyen nag génne ko wàcc na la yàlla moom lu teg mukk benn bakkan lu mu attanoon kon daal koo xam ne amuloo ko boobaa wàcc na la ñeenteel ba tere nañu lool di réserver sa asakay muddum koor natt ka ba noppi teg ci kër gi naan diw laa koy jox wala ma sàmba laay xaar mu ñëw jël si ko yow daal boo ko xasee ba natt rek na génn kër gi kon daal avant ngay dem julli ci fexeel na génn kër gi kan kay jox nga jox ko pour nga mën a am daraje asakay muddum koor juróomeel bi mooy asakay muddum koor mbokk yi dañ koy génne ci pepp mooy li gën pepp ma ngay dundee génne ko ca mais boo amee ngant nag pour génne ko ca pepp nag boobaa nga koy génne ci xaalis fa nga nekk bu fekkee am nga jafe-jafe pour génne ko ci pepp boobaa nga génne ko ci xaalis mais li fekk yaa ngi koy mën a génne ci pepp rek ci ceeb wala dugub génne ko ca moo gën nga koy génne ci xaalis boo amee contrainte nag nga soo koy génne ci xaalis tey da ngay gis ni ñu ci dawal benn philosophie naan kama koy jox da koy jaayaat yow bul xool loolu génne ko rek ca pepp man la wax bu fekkee mën nga ko daal génne ko ci pepp yow boo koy génne sax nga génne ko moom bu koy jaay mu jaayaat ko waaye yow génne ko ci pepp boo demee nag ba am contrainte am jafe-jafe pour génne ko ci ceeb ndax sa temps mayu la ko wala fa nga nekk amoo possibilité génne ko boobaa nga soo koy xayma ci xaalis xool 2 kilogrammes lu muy jar boobu bu ne nga génne ko incha allah di ñaan yàlla yal na yàlla nangul nu yal na yàlla taxawunu yàlla sàmmnu sàmm tam sunu njaboot yëpp incha allah te nangu sunu jaamu yàlla yëpp ci koor gi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا
لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله والبركاته.